xew sa lambaay elage ñàkkum ndox mi ba tey wala jafe-jafe yi ñu am ci ndox mi Aquatech la askan wa bëgg mu abal leen ndax ñoom ci boppam neen doy na sëkk te nag sous-préfet ba nee na loolee du fi xewe sama direction di ñaxtu nee na damay acharné wu seen kaw man leen commencé gu ma sax bon commencé gu ma sax waa Aquatech li ñu leen defal bu ñu ko defalee golo mu am xaalis et du dëgg du yoon nu ñu mën a tabaxi forage ba mu dox dëkk ba am ay doom yu fa nekk ci localité ba nekk lu ëpp juróom fukki dëkk fu nañu tànne fa benn xale bu jàng ñu ñëw taxawal benn comité ñu koy wax Agifor comité boobu di dajaloo kii ñii di def contrôle ñii di yóbbu ay facture ñii di def comptabilité ñii di fay ay salaire mu nekk une petite entreprise bu gouvernement bu Sénégal sos ci jàppandalu population bi lépp di dox ñuy fay courant bu machine panne ñu dépanne ko ñu dem ba mu neex leen ñu dem jëli benn société étrangère ñëw jox ko gestion ndox mi c'est-à-dire canadien yi li ñu leen defaral boo ko defalee golo mu nekk milliardaire tabax forage ba mu noppi ñu ne la am doxalal defaral sa facturation fayee ko lu mu la neexee nga ñëw commencé Aquatech bu demee fenn li muy jëkk commencé mooy localité bi yëpp dañ doon am ndox même heure bu leen neex Aquatech day jëkk commencé zone bi day am bëccëg zone bi am guddi benn double flux gis nga boo weddee li ma la wax def leen enquête ci hydraulique ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax ay volontaire te Serigne Mbaye Thiam mi nekk ministre bi yor wàllu ndox mi toog na ci benn chaîne ni ñoom ñëpp daañu leen recruter. te am na ci ñoom ñu def 20 ans am nañu ci ñoom ñu def 15 ans am na ci ñoom ñoo xam dañu nekk ci ay chantier seeni way jur dee te yëguñu ko. parce que fa ñu nekk amul woon sax réseau téléphone. ñooñu la Aquatech di yaakaar di leen woo benn. neexal leen pour ñu dépanner forage yi nga xam ñoom la ñuy contrôler. et pourquoi waa Aquatech forage yi ñu leen joxoon chaque année ñu am yuñ ci ñàkk parce que dañuy puiser askan wi dem ba benn moment. li muy laaj ci wàllu investissement duñ ko def. askan wi mujj jëlaat seen ay forage am na ci askan woo xam ne ñoom Marina Dakar dañoo dem ba nangu ndox ma par la force ci Aquatech. donc ñuy interpeller waa OFOR. ñoom jot nañu ampliation. ci bi sama direction jot ci li waa Aquatech ne may acharné wu ci seen kaw ñoom jot nañu ko ma leen di interpeller directement bu ñu weddee li ma leen wax. nañu dem partout fu Aquatech nekk. te ay dañuy corrompre bu ñu ñëwee. comment un sous-préfet bu nekk ci benn localité bu boot lu ëpp juróom fukki dëkk comme Lambaye ni mu toll. nga ni leen par la force di ngeen accepter Aquatech yor seen gestion wu ndox bi ngeen ko yoree lu ëpp ñaar fukki at. moom mu ñëw fekk fa gestion bi. amul benn problème ñu nit déet mu activé commandant ba pour mu jox convocation ay nit. dem ba xam ne du sotti mag ñi impliqué wu ci mu soog a demandé waat ñuy woo nit ñi joxoon ay convocation téléphone naan leen garaawul annulé nañu convocation bi nga yóbbu convocation papier. annulation par téléphone c'est-à-dire mooy gis nga moom laa wax naa fi ne la gis nga sous-préfet préfet gouverneur administration la parce que ñoom ñooy république dañu leen respecté mais la personne bu fekkee incarné wul valeur bi république di incarné dañuy taxaw ni ko ni nga doxale du noonu et am nañu fi ay vidéo yoo xam ne ay sous-préfet ci yenn ay localité dañoo wax publiquement dénoncer gestion bu bonne bu Aquatech mais Aquatech ak CO li ñu nekk Sénégal nit ñi leen ci bàyyi. mënoo fekk forage bu sotti nga ñëw jël ko askan wala neex nga jox leen ndox. ñu leen neexul doo leen jox ndox occuper gestion bi par la force. tey boo demee Njaman wallahi am na robinet yoo xam ne juróomi at xelliwuñu ndox. boo ma weddee am Njaman mi ngi ci commune buy Ngéeñeen bi soriwul. ñu dem ba ma yóbbu la ci dëkk yoo xam ne juróomi at seen robinet xelliwuñu ndox te dañu leen di fay. démb jàllale wu benn élément waa CO. Ousmane kii am envoyé wu ko Ali Badara Sonko. démb facture lan lañ leen yóbbul. 350 000. absolument boo xam ne mu ngi jógee woon 20 000 ak i 15 000. à l'espace de 2 mois bi ñu jëlee gestion bi ak léegi am ñu ñu jox ay facture 350 000 ci société boo xamul kan moo ko moom ay étrangers ñëw ni fi cëpp. ñu jox leen gestion. ñu tibb suñuy millions après dem mais mën ngeen fii Sénégal fii lu fi baax ñu jox ko étranger. ba ci samp ay lampadaires solaires sax ñu jox ko étranger. mais dans quel pays sommes-nous. population bu Lambaye dañuy continuer ci xeex bi. nañu bañ. seen gestion ndox ak bépp beneen dëkk bu Aquatech ñëw bëgg leen jaay doole ci gestion bu baaxul la ñu leen opposé wu. parce que ndox mi dañu koy jaay ci façon bu légal. ba ci seen eau mi yéen seen eau li muy teg waa Dakar dëkk bu normal di nga accepté waa seen eau li muy teg waa Dakar ñu koy accepté. xoolal waa seen eau li ñu def ngeex wax ñëw nangu ndox ma ci Agifor ba fa nekk. jël seen i branchement jël seen i forage di fa def lu leen neex te amul benn explication mu jox askan ba noppi ñu leen.
kenn ku nekk sa abonnement bi nga defoon dañ koy annulé. da ngay def beneen abonnement bu bees. beneen bu bees ñii dañoo yëpp voilà nga Sen'Eau boobu si balaa nga ciy commenté dañuy dem sa Mbàkke parce que foofu tamit ñoom seen jafe-jafe ak waa Sen'Eau la gannaaw ba ñu doon ñaawlu doxalinu waa Sen'Eau ne na leen andil ndox bu am qualité waa Sen'Eau ci boppam dañoo commencé andi ay gàllankoor ci séddale ndox ma tey ñu am suba du ñu am loolu moo metti askan wa ba ñu wàcc si mbedd ma ñu ànd si Abdoulaye Diagne ñëwaat si récit. ndox di yuuxuk askan wi yeewoo ci jàmm gën ci bokk moomeelu Mbàkke ñi fi yeewoo mar sonal leen lool. manka ndox mi lu ma juróomi weer mu ngi nii amuñ ndox. ne sonn nañ tàyyi nañ. dañoo sonn dañuy jël suñ dépasse di ko jënd jee ndox bu ñëwee dem ci robinet ba jënd bidon juróomi dërëm fay fukki dërëm ñu yóbbul la ko ca kër. dañoo sonn dañoo tàyyi ñaamatuñ bopp amatuñ dokk ndax ndox guddi ak bëccëg nelawatuñ dañuy fanaanu ubbi di xool sonn nañ wallu leen ñun jigéenu jàmm gën. ñun ñi dañoo yoon ba ñun ñëpp ñu ngi feebar waaw koom. jamono yooyu lee ñàkk kaaraange ak calte tere leen a nelaw. benn lamp doxu benn sàcc bu ñu dàq fii la oto bu ñu dàq dëkk ba mu def lu bon fii la jaan yi fii la ñàngoor yi fii la yeew yi fii la. ne ñi yëngatu ci wàllu politique dañ leen a seetaan ci seen jafe-jafe yi ñu ne mere leen lool ne dinañ ko fésal ci jongante gox-goxaat yi ñu dëgmal la. si ndox mi kon si dëkk kaw gi kaan la de. d'ailleurs démb rek maa ngi koy wax ci Foundiougne. Grand Mansour mi ngi koy wax léegi ci zone yooyu gis nga Mansour xam nga yow gars yi dañ la indil benn lettre ne da ngay def acharnement kon man de xam naa ni moom kaso laa jëm direct xam nga lu tax. parce que think tank bi may diriger man bu tudd Africa Worldwide dañu lëkkaloog société civile ak activistes yi forum mondial de l'eau bi am Dakar ñu dañuy créer benn contre forum mondial de l'eau pour wan leen effectivement la gestion de l'eau ici au Sénégal nan nañu demee. donc voilà donc on est en train de s'organiser pour renseigner ko pour que ñoom bu ñu dee def seen forum di expliquer ñu wax leen ñun la réalité du terrain on n'est pas dans les vœux pieux mais on est dans la réalité du terrain. xam naa ni comme yow Mansour dañ lay yónnee lettre xam naa ni ñun moom. mais comme joxe ngeen info bi boo xefee ñu ngi xool nu ñu koy bañee ba loolu du am. mais loolu ñun sommes libres parce que ñoom ñi ngi ci hôtel yi di def loolu dafa mës a gis nga mouvement social mondial ah fu ñu mën a defee ay affaire yow bu la neexee l'essentiel bul dem ci ñoom bu leen tooñ seen yaa organisé sa voilà ñoom bu ñu ko defee fii ñun mën nañu ko dem defee ji Guédiawaye Pikine et cetera mais mu wan la communauté internationale bi ñëw Dakar au-delà de yi ñu leen di wan ay jàppoo yeeg et cetera voilà la réalité du Sénégal nit ñi dañuy toog 5 ans dëkk bu mel ni Foundiougne depuis 5 ans amuñu ndox ñu créé fa benn usine boo xam ne on a mis des milliards usine bi musta takk te on a injecté des milliards ay askan yoo xam ne musuñu am problème mu ndox ñu ñëw indi entreprise étrangère Aquatec muy ñëw di am. il faut citer son nom tey jii boo xoolee Sénégal jàmbat bi yëpp ndox la pendant ce temps. maa ngi jot ay message sànq ba léegi ku nekk sa localité di wax ne am justement ba pare Sali Carrefour Mboro maa ngi jot ay message ba pare li gën a grave li gën a grave c'est le silence assassin de notre gouvernement. te ñu ni kenn du ko wax. waaw c'est le silence assassin. li gën a grave kenn du wax kenn du maam aucune réponse. Aquatec dañoo tuuti ci arrêté ñu ñun li ñuy wax. li ñuy analyser du pour Aquatec ñoom dañu ci tuuti pour di ñu wax ñun fan la ñuy yem. man maa ni seen facture yi jalgati gu bon moo ci nekk facture yi ñuy def tey ñu ngi ci la mois de septembre. dañuy facturer 28 août. ak 3 octobre. de ce fait que yow boo jotee facture da ngay foog ni facture 2 mois la. comme d'habitude ni ñuy jot tàmbali di ko jotee facture. alors que 28 août ak 3 octobre. septembre donc moo dox ci diggante bi. plus 5 jours loolu du 2 mois. loolu man sama facture bu may fay man damay fay chaque facture damay fay ñaari facture Aquatec damay fay facture Sen'Eau ba léegi taxé gu ma Sen'Eau wax na mën naa wax Sen'Eau dañuy seen ndox dafay manqué amul qualité. mun naa wax Sen'Eau seen facture yi dafa cher. trop sax mais taxé gu ma leen li ñuy def ak jalgati gu nëw càcc la. et si je l'ai dit ak Aquatec parce que am na fu ma ko teg parce que damay fay ñaari facture Aquatec en même temps dama dëkk ci localité bu boot lu jigee juróom fukki dëkk yu fenn fu nekk doomu dëkk balaa doomu tund balaa damay am accès ci ñoom di def ay enquête damay taal sama oto ba njamaan foofa nga xam waa Sewol ñoo ko exploité ak ay CSN ma def enquête xool Sewol ba nan la ñuy fournir nit ñi ndox c'est-à-dire que du ma wax lu ma waa Aquatec di weddi ñoom nañu fexee def effort waaye askan wi itam nañu am fayda doo ñëw jël samay branchement ak sama forage di lekk sama xaalis di ma këll-këllee te ni du ma ko wax ñoom ñooy ñan waa Aquatec
voilà ok Mantoulaye dinaa kon nag ci kanam bu fekkee jàppandi rek dinañ ko jël fu mu nekk ni circulation moo xat ak ni ñu baaree foofu nga xam ne moom mooy tali bi sa Cambérène ay ndaw ñoom ñoo wàcc baare tali bi Mantoulaye ci bundooy nee na dafa am ay jafe-jafe ngir yegg sa bërëb ba du ñàkk heure buñ ko jotee rek mënees nañu ko jël ñu àddu jëmale laata ñuy jàll ci li nga xam ne moom mooy revue de presse bi après jëm ci tàggat yaram moo di situation catastrophique bu ñu nekk sa cité bu ñu nemmeeku sa cité Kounoune commune bu Sangalkam bëri na ci ay kër yu nga xam ne ni ndox mi da ko nangu askan wa nag ñu ngay wooteek wàllu ndax nee nañu gis ñu kenn ku fa dikk taxaw leen te yàgg na fa ñu teewlu sa Jibril Tamba moo yor seen kàddu. di mu commencé taw au départ amuñu benn ndox ñu dem ba mois d'août mu taw bu bëri ñu gis ndox yi commencé di jóge yeneen secteurs yi du ñu envoyé le 19 août la ndox bu gën a bëri ñëw fii ñu topp gis ndox bi fu muy jógee ñu xam donc kon ndox bi du fii ndox feneen lay jógee ba fii ñu jéem a alerter autorité fi nekk mais boobu léegi gisuñu kenn sous-préfet woo nañ ko dimanche mu ne dina ñëw ba heure ma lay wax ni ñëwul donc ñun vraiment dañoo sonn. ñun suñu kër dafa fees dell ba dugg si néeg yi fu mu nekk suñuy bagage yi dañ ko teg ci kaw lal bi léegi ñun génn nañ kër gi amaguñu sax fu ñu tëdd suñuy rakka yi dem nañ tëngee waaye ñun suñuy doom sax amuñu fu ñu tëdd. nag dañoo bëgg ku ñu jàppale ñu nit dimbali ñu ba génneel ñu ndox mi waaw loolu rek la ñuy ñaan président Macky Sall ak maire bi. décidément léegi mbir yi fépp la de Touba Kër Massar léegi Kounoune doy na waar te Kounoune mi ngi bokk Sangalkam. mais Kounoune foofu itam bul fàtte ni ci cosaan amoon na ay dex. yu bëri yu fa nekkoon. mais question bi mooy waa ji wax na ko sànq woo na sax sous-préfet aw nañu fi ñu war a jaar fépp yëg nañu seen souffrance ñi am xaalis ci ñoom ut nañu fu ñu dëkk ñi amul xaalis ci ñoom ci biti la ñuy fanaan. et pourtant Kër Ndiaye Lo ba léegi mu ngi bokk ci Sangalkam mais ku wax Sangalkam sa xel dem ci Oumar Gueye mi ñu ni mooy indi solution ci inondation yi at mi ñu ne xanaa foofu ko gisut Oumar Gueye mi wax ci benn émission ci suñu ay nattangoo nii usine société bi ñu demandé woon tuyau yi indi na ko ki ñu demandé woon moto pompe yi indi na ko ñi ñu demandé woon assainissement def nañu lu ëpp 50% ci seeni ay travaux mais man je pose la question monsieur le ministre ni ko kon lu tax dëkk bi inondé on a dégagé des milliards ki war a indi ay tiwo yi ngacc ndox mi di ko yóbbu géej tiwo yi yëpp ñëw na moo ko wax de Walfadjri la ko doon wax ak Edouard Faye la wala Barthélémy Ngom moo ko wax mu ni tiwo yi ñëw na société bi nga ko commandé woon ñëw na moto pompe yi ñëw na ak li ñu war a àndal assainissement yi travaux yi bi chinois yi gagné ak bi Mbaye Faye gagné yëpp passé nañu 50% ci travaux mais lu tax Kër Massar gën a metti ren ka daaw loolu mooy question bi. boole ci mu gestu waa dëkkam moom la ñu yaakaar waa Kër Ndiaye Lo. loolooy laaj bi. mais gis nga nit ñi booy wax ak ñoom wa fii anfusikum afalaa tatafakkaruun lañu yàlla wax dama leen di bind ngeen nekk nit am xel di xalaat yëngal leen seen xal yi dafa am ay xanaatul fikri muy li ñuy wax canal de pensée ay paramètres la comme paramétrage. pour ni ngay xalaati nit ñoom bu ñuy wax nag dañuy fàttali nit ñi dañuy toog di décortiquer li ñuy wax nee nañu lii moom moo fi jëlee inondation yi génne nañu xaalis def nañu appel d'offre ñi ko gagné nañu ko et Omar Gueye dafa wax ni ñooñu ñëpp dañu leen jox marché yi awala ci appel d'offre ma ne kon luy njariñu plan Orsec moo jaaxal ñëpp parce que plan Orsec kay mooy utiliser nit ki te du am appel d'offre utiliser ay jumtukaayam pour sauver ki loru te du am appel d'offre ça dafay gis da ngay gis paradoxal ay contre-vérité wala ay contradictoire ci seeni ay propos ba nga ni est-ce que ñi jàppee nañ ñu ñun ay nit yi xalaat looloo jaral laaj